diw ndeyam nangam kooku dafa mel ni dafa weddi ne ndeyam xamut waxuma ne amut ñàkk naa am déedéet maanaam amut affaire boobu do am na affaire boo xam ne jigéen ñëpp a ko am te benn góor amu ko ah bu leen wax nu mu tudd ku ne comprendre yéen góor yi dégg ngeen comprendre nga affaire boobu jigéen ñi comprendre ngeen ko kon jarta wax waaw li benn ustaas doon wax naan waaw foofu daal wax dëgg yàlla di fa dugal sa gémmiñ te gémmiñ gi di tudd yàlla ma ne ko lu tax nit yàlla yëpp jaar foofu astafurlah waaw tax nit yàlla yi yónni ci waa tax jaaruñ ci gémmiñ wala ñu jaar ci nopp wala ci bët ba génn fu yónent jaar jarta fóot ma leen di laaj rek fa ab yónent jar naa fóot wala jarta fóot waxu leen dara bi mu ngoo rek la affaire bi naan waaw moom daal loolu dafa salte jël sa gémmiñ di ko duggal mën na ko baax na daal am na solo de am na solo déet bu amul doon solo ku takk benn boo bokkee ci dof yi ca ngay yem bu ko defee bés bu ne subu kànja bés bu ne subu kànja bés bu ne subu kànja kañ la ceebu jën di am kañ la ceebu yàpp di am kañ la yaasa di am waaye yooyu yëpp nga araamal ko ne man benn kii bi rek xaw ma sereng la xaw ma mbaxalu saalu kay lu jar a seetlu la lu am solo la. am na coow lu ñu fi indi woon tudd ci ndaw suñu wax Adji Sarr ay waajuram nekk taalibi ci kër gi man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soo laa dama jël sama responsabilité may ko Sonko takkal naa ko ko may naa ko ko waa du ngeen yëgal seen loxo yi sax waaw kay waaw yëngal leen ayca yëngal leen tuuti bopp waaw ndax benn ndax benn daf koy lew bu bëggee mu bësal ko mën na koo bësal fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal bu defee ay graisse yeew ak yooyu yëpp dootu ko soxla bu ko defee dem ndaw si comme xas nañ ko ba may mënatu koo jàpp ndax kenn mënta jàpp sa jabar lii nag dama koo wax pour bëgg a apaiser réew mi nekk ci jàmm nekk ci cell coow li bari na te leen li jaru c'est que man sama problème nekkul Khalifa Niass de xam nga kan mooy sama problème mooy magu jëmm yi nga xam ne ñoo bàyyi seen lal bàyyi seeni nelaw bàyyi seeni lal yu nooy bàyyi seeni climatiseur wala seeni ventilo bàyyi seeni nelaw yu neex ñëw toog jàkkaarloog waa ji man ñooñu ñoo ma jaaxal quoi vraiment parce que lu toll ne guddi yonent bi ñu ne dañuy waxtaanee yàlla dañuy waxtaanee yonent bi dañuy waxtaanee alxuraan dañuy waxtaanee jaar-jaaru mag ñu baax ñi yow nga ñëw jël sa temps jox ko waa ji mu lay tegal ay détails yoo xam ne kenn xamul ay détails lu mu doon dina naan la Sonko nii Adji Sarr nii di la tuddal ay affaire di n'importe quoi léegi yow nga nekk muskalaf xam nga fii muskalaf mooy lan si olof mooy magum jëmm moo xam ne maanaam mën na yilif na boppam ba yilifaale ñeneen kooku la ñuy faral di wax muskalaf waxambaane mooy comme suñu saar gi nga xam ne amaana
mënal nañ suñ bopp waaye ñu ngi ci kilifteef ba léegi mais muskàllaf nag mooy ki nga xam ne mooy yilif njaboot gi wala yu demee noonu léegi yow nga nekk muskàllaf nga nangu toog ak yow nga nekk magum jëmu benn nga ñëw nga indaale sa doom wala sa sët wala sa lii nga toog si baas bi nga jox kii sa temps mu lay wax quoi di la wax lim lay wax nii après yow boo ñibbee lan ngay yóbbu kii nii maanaam nga toog si baasam muy waxtaanee guddi gàmm boo ñibbee lan ngay yóbbu lan nga fa jële loo xam ne rek bi nga fay ñëw indiwoo ko fa muy lu am solo lu la mën a yokk ci sa diine wala lu lay yokk ci sa ngëm yàlla mais man bu doon ay xale la toogal di ko wax amul problème mais ay magum jëmu ay kilifa ngeen bàyyi seen lépp te mu leer na leen ne lii ngeen fay fekk man li gën a garaaw mooy ñoom leer na leen ne xam nga bu doon dañoo ñëw sax surprise la ñoom yaakaaroon nañ ne dañuy ñëw ñu waxtaan si yàlla yonente bi ñu ñëw fekk fa lii ma ne waaw mais yéen xam ngeen ne lii ngeen fay fekk parce que du ren du daaw jéeg chaque année su toogee si Sonko lay wax ay wax yu salte lay wax ay waxu Adji Sarr projet dugg na fi génn na fi moom loolu lay wax yow nga bàyyi sa yitte ji yëpp nga dem nga ne da ngay diglu loolu xanaa nit ki sax boo koy topp di wër si moom yàlla bu la leeree ne kii ngay topp gisoo ci moom yàlla mais nga dem am fulla ju toll ne dem wëri yàlla feneen nag man de wax dëgg yàlla man moom Khalifa Niass moom jaaxalu moom wax dëgg yàlla moom te jaaxalu kenn ci réew mi moom lu mu wax déranger wu ñu amul problème parce que tamit li muy wax nii tuuti na am na lu mu desal te waxagu ko chaque jour di ngeen déggaat si moom lu bees amul problème mais man ñi ko bàyyi ñi ko jox seen temps daal vraiment Sénégal daal ñun suñu gàmmu léegi yii bëgguma wax di tooñ quoi parce que tamit xam nga fii moom dafa am nu ñu considérer tarixa am nu ñu considérer diine parce que mën nga wax rek ñu jëmale sa wax foo ko jëmalewul mais sawaay gàmmu léegi bu dee yonent bi lañ war a waxtaanee 100% yaakaar naa 90% yi léegi Sonko lañ koy jox benn 0,0% la ñuy jox yonent bi te est-ce que sax gaaya nga koy jox man kat léegi damay xool ci gàmmu yi gaayan bugguma tooñ moo tax bugguma développé mais tamit li may gis rek laay wax ci daggitu vidéo yi may romb ci réseaux sociaux yi wax dëgg yàlla man Sonko laa fa gis am Sonko indil baas bi ak baas bee foo dem Sonko nga fay fekk wax dëgg yàlla dañu wax dëgg en tout cas war nañoo yeewaat suñ boobu tuuti te xam ne la kilifa gi waxoon rek ne maanaam sëriñ bu mat sëriñ yombul de koo xam ne boo toogee ak moom du la wax lenn lu dul yàlla ak yonent bi alxuraan ak suñu mag yu baax yi kooku mooy sëriñ mais koo xam ne boo toogee moom boppam rek man rek la lay wax man ba ma defee lii ba ma defee nii maa def nii gars yi fettes bi xam nga bu njëkkoon lii moo amoon mais léegi nii moo am affaire yi dafa mën ay xam nga nag gars yi suñu yeneen mbokk yi dinañ ñu yàpp quoi parce que ñoom am na si ñoo xam ne dañuy suñu màggali suñu gàmm yi dañ koy def bidaa te xam nga lii tamit boo koy xool bu la neexee nga ne lii moom bidaa la moom parce que lii moom tax saxul moom yonent bi moom wax dëgg yàlla santaanewul lii toog di waxante loo xam te sawaay di wax ci ay nit jàpp benn doomu jàmbar boo xam ne sawaay tooñul kenn nit ku baax ku sell ku mel ne Seydina Ousmane ñu koy jàpp di tooñ bu ñuy tàntee fii di wax ñii tànt fee di wax ñëpp wax ci benn nit wax leen ñu li ñu bëgg a dégg gis nga bu dee politiquement ñun jox nañ suñu nopp sox Ousmane Sonko lu mu ñu wax loolu la ñuy def mais bu dee côté diine bi yéen ñi jàpp ne yéen ñu war a wax foofu bu leen ñu waxati Sonko wax leen ñu yàlla kenn ku nekk nga kippe sa rôle ñun Sonko mi nga xam ne si politique sax moom la ñuy déglu dafa mujj di ñuy wax yàlla est-ce que ñun bu yàggee duñ dem jébbalu ci Sonko benn yoon coow li jeex ndax naa moom muy tur moom lii muy gis nii moom moo nar wi Seydina Ousmane mii doy na ma de doy na ma de musuma wax lenn loo xam ne daal sama waa ji gàcce laa ciy jëlee ndam rek laa ci mës a jële lu ma mës a digal ndam laa ciy jële musuma wax lu bon musuma digal lu bon musuma tere lu yàlla digle moom daal lu ma yàlla digal ci la man digal lu ma yàlla tere na ma ko te moom li muy def jaamu yàlla la ci moom du saaga du jëw du xaste du wax lu ñaaw te fu ñu toll di ko waxal nag kooku nag bu yàggee day daal di matub sëriñ waaw fi mu toll nii la waa ji doon wax naan Ousmane Sonko maanaam même ñi ñuy wooy ay kilifa diine am na si ñenn si ñoom ñoo xam ne Ousmane Sonko da leen di déranger ndaxte li waral mu leen di déranger mooy du moom mooy jéem a diiranteeg ñoom mbagg waaye niveau bi
moo aju ba egg foo xam ne ñoom dañuy yëg ne maanaam lañ doon am mooy na taaliba doon mel ci sëriñ militants yi dañoo commencé di ko mel ci Sonko te loolu leen waralu ko lu dul gëm yàlla ak ragal yàlla gi nekk ci moom Ousmane Sonko dafa doyloo yàlla yii ngeen nekku ci génn leen ci li ngeen ne waaw bu dee da ngaa nekk doomi sëriñ fexeel nga tegu fa sa baay tegu woon waaw kay loolooy mbir mi boo nekkee doomu diw da ngay fexe ba doon diw ku la laal niin koo laal mu niin waaye doon doomi diw taxut a nekk diw de diw moom foo ko laalee niin bu la laalee nga niin da ngay fexe nekk diw waaye caaxaan yii ma gis nii baax na rek Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg te wér loolu nag moom ngeen di bañ a dégg waaye for la force du ngeen ko dégg ñun Sonko rek la ñuy topp loolu moom dama bëgg mu leer Sonko la ñuy topp fii moom la ñuy topp fële moom la ñuy topp faja des topp ñu keneen man moom sama waaj bëgguma di wax si Sonko sax parce que damay xaabaabal quoi Sonko moom li jëntewuma si kenn ko yàlla bindi moom la ñuy topp comme naqari nag moom maa ngi tuub. nit la foo jaar di nga fa gis lu ne ba ci nee naa la suñu biir parti yi man façon nit bu ne dinaa ko gis ñi may ñëw seet si di wax ñii ñëw di dox ñii ñëw di def li léeg-léeg ma dem ba am yaqin ni diw ma nga ci leneen wala mi ngi dox contre man mais dama lay bàyyi ci biir dinaa dem ba xam ne suñuy wax téléphone sax yaa ngi may enregistré waaye dama lay wax li nga bëgg a dégg ak li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal te teewul xam naa li ma xam nga woo ma wax la li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal toog jàpp sama ñàmbur kon bu leen jàpp ni ñun xamuñu lu bëri xam nañ ko waaye du jamono jooju lañu toll tubaab dafa ne à malin malin et demi moo tax ñun dañu war a def focus yéen yéen a ne focus 2024 focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee mooy projet bii ñu bokk lan moo ko mën a gàllankoor lan moo ko mënul gàllankoor waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab ñu ne la mango mi nga ca kaw a kaw bu ñor xomm nga commencé yéeg kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko dalu la sax nga wàcc ne damay fayu yéegaat keneen def nga ne damay wàcc fayu yéegaat wax dëgg yàlla doo gaaw a yegg xanaa kay suñu mënee nit jël na ngan dim doj sànni ko mu dal sa bopp nga ne ah lii moom danger la kon il faut ñu mën a ràññee lu ko may rek on va passer à côté surtout nag ci réseaux sociaux yi alhamdulilah macha allah yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko mais nañu xool nuñ koy utiliser jàmbaar ngeen lool kenn mënul am seen fay dëggu ngeen loolu gëm ngeen projet bi waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def kon ma leen gën a soññ dañu gën a defaruwaat jóg leen siggi jóg leen takku jóg leen laxasaayu kon fi mu ne nii ça va se gagner au mental te loolu laa bëgg ci yéen na mental bi gën a dëgër bu leen dara xoqatal bu leen dara yëngal man de dara mënumaa yëngal man mi Ousmane Sonko dara mënumaa wàññi te dara mënul andi njàqare ci man ba ma am dut sax ci li may def te loolu laa bëgg ci suñu ànd ma ak yéen patriote loolu lay gëm naam ci suñu génération bii la ñu commencé gis ay sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii sénégalais projet yàgg na koo jaral waaye ba mu egg fii ñun indépendance xeexuñu ko dañ ñu koo jox traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi dañoo xëy ñu ne jóge na fi ak leneen li ñu gënoon ràññee mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yellefam ci suñu génération bii la commencé ngalla waaye nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw kon nañu gën a takk ndigg yi wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar
dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jógewoon ci firul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la comme mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.